salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yam Lekha Tech tey damay ñëw ak yéen si naka ngay fayee sa facture ndox Sen'Eau si sa Wave quoi. C'est trop simple ni ngay fayee sa facture ndox saa nga déplacé wu quoi ci sa Wave da ngay ñëw Wave nga dem fii nii si paiement bi nga dugg paiement nga ñëw paiement nga laal Sen'Eau. boo duggee Sen'Eau boo yàggee fay da lay indi direct si sa facture da lay indi facture bu dee mosoo see fay nag fii nii nga def fii ñu defal la référence client bi ngay def sa numéro compteur man bii mooy sama numéro compteur quoi. yow bu dee li ma yàgg fay moo tax day ñëw direct automatique quoi, mais bu dee yow kii woo fii ngay dugal sa numéro compteur nga laal suivant. boo laalee si suivant dalay wan facture yi disponible pour nga fay ko instant yi nii. waaw instant yi nii fay naa facture yëpp quoi. bi 5139 bu dee fayagu ok bee du la ko wan quoi, mooy kii bi ñu defal la bi du la ko wan instant bii la may fayal mais lii du kii garaawul quoi. beneen facture bu ñëwee da lay kii dala koy wan nga kii ko def payer un facture bi boo laalee rek day dem direct nga fay sa facture sax nga déplacé wu quoi. mooy loolu jaa ngeen def sama gars yi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification jaa ngeen def.